fan wu gudd te ànd ak wér yaa képp ku la ko yéene allahumma amin mu ne muy laaj nag di sàkk ku ko ci leeral mu ne li muy laaj mooy borom xam-xam di nga xam ne dina tuddoo jullit di def li war lépp digganteem ak boromam waaye am na xam-xam bu ñuul bu kum jiital waaw waaw ba kum joteel xam-xam bu ñuul de waaw mu xamee ba kum joteel def la maanaam yi yàq la ca daal wala soo jotee ak nit soo dikkee ci moom jox ko lëf ci xaalis mu defal la lu ko yàq ndax kooku dina dem aljanna te jaamu ga muy jaamu wasalaam loolu lay laaj. salaamaaleykum bisimilah waaw dana dem àjjana dem àjjana moom yàllaa ko xam moom atteloo wuñ ko jaam ñi li ñu atteloo nag mooy kii jëfi jullit la def wala du jëfi jullit kii loo xaraam la def wala lu dagan ñaari xaraam la boole ndax xam-xam bu ñuul daf ci am yoo xam ne ndax boo seetee zadul muslim fi ma tafaqa alil buxaari wa muslim wax nan ba tàyyi fukki yoon ne bu alxuraan wéyee saxiixul buxaari yi moo gën a wér ci li jullit ñi amee gannaawam saxiixul muslim moo ci tegu hadis boo xam ne ñoom ñaar ñoo ci daje moo dikk ci darajay ñaareel ji bu alxuraan wéyee ci wéraay te saxiixul buxaari yi ak saxiixul muslim daje nañ ci ne li ñuy wattandiku ci mocc wala jat wala lugg wala lépp loo xam ne xam-xam bu ñuul la baat yi nga bañ a xam lu mu tekki ndax liñ ciy wattandiku wóoyal jinne wala seytaane nga di ko jox maqaama moo xam ne yàllaa ko yeyoo wala nga di ko jox sa bopp wala nga ko ci wax baat yoo xam ne dafa mel da nga koy jaamu loolu lañ ciy wattandiku waaye bu fekkente ne baat yi ngay wax xam nga li mu tekki dagan na bu dee alquran dagan na bu dee wax yonent sallallahu alayhi wasallam dagan na bu dee tur yàlla dagan na bu dee wax joo xamul nag araam na nga jëfandikoo ko benn bàkkaar ci xam-xam bu ñuul ndax njabar moom yuqtalu saaxiru wala tuqbalu tawbatuhu la ñu wax jabar moom li ci sharia wax dañ koy rey